waaw man la Imam Adama Ndiaye Mbour Golf maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen baalu àq di ñaan yàlla boo lañu baal di leen dalal si di ngeen bëgg a leerlu. waaw xam nga moo li tëgg gaal moom laa raw mooy li ma leen doon wax sànq nga dem géej kaaya amoo dara nit fekk la toog nee la sa gaal gii de xool nag xam na ne mool la xam ne gaal gi baax na mu ne la jaay ma gaal geeg machine bi. bu xoolee gaal bi baax waaw yow gaal gi nga pare woon ko 2 millions 3 millions jënd sa machine benn bi beesi na benn bi beesul ñu ne la dinañ la jox 10 millions looy wax. léegi ba pare boo moo tax affaire bi garaaw loolu moom moo tax ma ne le virus la léegi yow foofu ma ñëw foofu yow bu la neexee nga ne ko sama mool yi sax mën nañ ko yóbbu. moom ay moolam moom. waaw parce que léegi am na 10 millions moom. moom laa la wax parce que dañ lay fekk nga toog nekk yow sa kër amul dépasse ñu tegal la 10 millions. waaw ba mu dégg waaw. kon virus bi ñëw na. ba pare nga ne su ma neexee dem su ma neexee moo da ngay dégg ñaan capitaine bi du tax muy dem te fekk na amoon na kër si jamono mais amatu ko mais këram dafa metti léegi mu waral kon fay nañ ma lii xaar mën naa si créer lii def si lii bàyyi fekk njaboot gi lii su ma demee su ma gisul lu ma xam mañ. waaw xam ñun jàng nañ Ibnu Nujum temps bi mi ngi nii xam nga xambaar yi day togg a taw lii waaw dañaa ñu ne lii day waaj a ngelaw fii ak temps day def nangam kon ñu ngi si koñ bi nag waaw mën na nekk ak ngelaw 3 jours bu fekkee sàmbaraax na day dem 2 fan garañ rek mooy nekk 45 minutes. non xam nga tefes gi dafa yaatu ñoom ña nga tefes mais moom mën naa ko bañ a xam sax mais mën naa dégg ñu ne gaalu diw day tëgg yaa gis gaalu diw day tëgg kon ñu dañuy nekk si rajo yi di joxe Ibnu Nujum météo yi di wax temps bi wala nangam wala moytu leen weer bi wala semaine bi ah dañu wax Imaam dañ bëgg a dem géej ga loo xam si géej gi même bu ñu la dul wax clandestin nga ne ah temps bi day semaine bi baaxul même ñoom dañuy yor météo Espagne. mënoo si dara Espagne spécial dañu yor météo am ba gaal gi doom tëmb semaine yee yëpp di teer Maroc ñoom ñëpp ba ñuy tëmb ñëpp xam nañ ne gaal yi du ñu àgg mais boobu ay clients ñoo si rax pour ne waa ji fu gaal gi teer baax na. mën na am parce que gaal gi teer si tabaski bi démb rek ba ñuy gàmmu jabar ji ñu ngi fa jëkkër ji ba mu wootee am lu wax mu ne ba ñu dawee ba mu des 3 jours pour ñu teer Espagne dañuy toog mu yàgg rek kenn dem ne dem naa de. waaw dem yoonam ñu toogaat ba mu yàgg si ëllëg si ki mi doon wax nañ dem mu ne ko suba laay dem kooku tamit dem naaw nañu daal dem seen yoon kon loolu am na si gaal yi am na si benn gaal goo xam ne waa ji dafa tëmba si ili Cap Skirring yi ba mu demee dañuy daw ba mu yàgg rek machine bi fay mu ne maa ko fay moom waa ji mu ne moo fay machine bi mu ne moo ko fay après gars yi di ko dóor mu ne sotti leen si ndox 3 yoon dina tàkk waaye mu ne leen suba si heure bii si timis bi kii bu leen fi am nga xam la moo leen sauvé li ngeen tëmba alxamis mais bu ngeen tëmboon àllarba yéen ñëpp lu ngeen teer. kon su ma la déggee daal tant que Imaam ñu war a tëmb ñu war a dem jël daal di dem am jur yu war a dem ak yu war a dem. waaw da ngay gis gaal yoo xam ne yu bëri yu paan ñaareel sax acide bi ñuy yóbbaale mooy paan machine yi mais waaw ndax bidon yi dañ koy jënd noonu day am acide mais machine bu daw 2 ans mën na dem Espagne. machine bu dawee 2 ans. sarax kay moom dafay fànk da ngay gis ñuy tëmb fii da ngay gis ku jël di rey nag rek wala muy rey béy di sànni waaw ñoom dañuy waajje xëy na gaal yi mënoo waajal ñëpp am na ñoo xam ne seen i rab bëgguñu ndox am na ñoo xam ne dañu tàggul seen i maam am na gaa yoo xam ne ba muy wàññeeku si gaal yi teer nii Espagne dañu doon xulloo rek ñu wàññi gaal gi ñoom bis bi ñuy teer Mauritanie daw nañ 4 fan kon àggoon nañu Espagne 2 fan soog a teer Mauritanie gaal yi ñuy tëmbaloon bis ñoom ñu ngi teer heure yi ay 1 heure yeneen gaal yi teer 6 heures si Espagne kon dafa am lu wàññi gaal gi mais dara teewul leen woon.
waaw parce que ñu dem fii rek boo gis bu ma la waxoon vidéo yi ñi seen esthète yi da ngay xam ne yow ñeneen ñi duñu fi toog. duñu fi dañuy dem di laay waaw xam bu ñu mënee toog teg ay taabal yàpp xam nga waaw du ma toog. fii tëggkat yi mën nga leen xam mën nga leen mooy li ma la wax nit mën a toog nii parce que dafa am ñoo xam ne loolu la ñuy liggéey business dañ ko def business dañuy def uti client ba ñëw kon li ma la waxoon si kii jaay gaal ñëw na waa diw pourtant am naa 50 personnes te ñoom ñëpp 700000 la ñuy fay xam moom 500000 ba mu indi am na si 50000 bu dee 600000 am na si 100000 bu dee 450000 moom 50000 kon kooku am na ñoo xam ne loolu rek la ñuy wër uti client léegi bu ñu la indilee 50 clients nga calculé mu doon 25 millions. wala ay courtier lañ léegi bu yow la bu ñu la ko taajalee da nga naan lii damay dem moo tax mën a affaire virus la. waaw li may njëkk a wax foofu mooy xale yi kenn mënu leen téye lu dul solution rek wax ji. dafa mel ni nga naan jullit ñi weddi leen yàlla wala bàyyi leen sëriñ si xam nga murit boo nekk bàyyi sëriñ Touba du ko bàyyi yaa ngi dégg Tijaan bi boo nekk bàyyi Alaaji Malik du ko bàyyi loolu la ngay wax xale yi bàyyi leen yoon bi duñ ko bàyyi. parce que gisuñu lu tax ñu koy bàyyi. waaw kay loolu benn xam am na fan yii ku fi ñëw def fi benn mbir ku fi ñëw tudd Doudou Ba benn expert. dem na Chine mooy jàngale affaire mbayum jën wi man mi ñu ko contrôle ci laa bokk man a déedéet alxuraan waxul dafa na fas alu ahli zikri in kuntum laa ta'lamuun kon xamuñu xaaral ma dem gëstu ko waaye ba ma ko xoolee xam naa ne moom bokkoon na si li mën développé géej gi waaw mi ngi fi mais état naka woo parce que bu jëloon tey géej gi xam nañu heure bi day ñàkk jën nawet gaal yi yëpp waruñu woon maare gaal yi ngay gis fi yëpp benn waru si dem géej nawet parce que dañuy xaru bu dee xaru fii la njëkki gaal yaaw kenn daawul maare nawet. su ma déggee kon su ma déggee état bi kon maanaam ñu jox wàllum géej gi donc daa mel ni ñoom maîtriser ko wala xamuñu ko waaw parce que booy jox nit nag da nga koy jox ku ko xam waaye wala booy wooti réunion nga boole si mool yi mais di wooti réunion gis nga daaw ba ñuy wax waxu accident yi ñiy jaay pono yi ne gis nga li ñuy wax ni si mag nguuru Macky Sall dara lu si am parce que booloo ñu ñuy si parce que ñooy jaay pono yi te duñu suñu pono yi léegi ñoom dañ koy ñëw sànni ñemewu ñu ko laal parce que dañ ko jënd état moo ñu ko signé ñu dugal ko fi loolu sax dafa gën a rakkaat loo xale yi naan loolu bu ko waxee taxul xale yi bàyyi ka ngay boole yow da ngay ñëw fii di xool gaal guy tam ñeme nga fekk gaal guy parias nga koy boole gars yi expérience bi ñu am si parias clandestin policiers yi sax mënuñu ko xam moo wax la loolu fii expérience bi gars yi am léegi pour parias gaal mu dem ñi si nekk rek ngay jël ñu taxaw si kase parce que waaw parce que bu njëkk ba dañuy def yëfu dof dañuy jóge fee gaare camion wàccee bidon yi di raxas si géej ñëpp gis leen moo la léegi gaal yi di paan ndax acide bi kenn dootu ko raxas te bu ko manqué problème am na day yàq élément machine bi da koy yàq léegi nag beneen xam-xam la ñu génnee moo waaw kay xam-xam bi mooy buñ ko jëndee dañuy fekk gaal gu teer nii yor 50 bidon yu màgget ñu jox ko ne ko changé ma ko ak yi waaw bidon 30 litres la essence lañ doon yóbbu géej ko man moom laa am ma ne la waaye changé yi waaye nga jox ma yu màgget yi xam ko bu koy raxas kenn du ko ne ko den ndax day maar ji parce que moom gëmul ne moom demul parce que day maar yow léegi am nga bidon yu màgget nga dem teg ko si benn borom essence ne ko jaay ma fi jëlaat yeneen jox ko keneen ba pare ñeneen ñi dañ ñaan waa ji booy solaaleel ma 10. ça veut dire solaaleel ma 10 comme. 10 bidon. waaw léegi nga war a yor 200 bidon parce que boo ñëwee si benn pompe di ko jënd bidon yëpp bees nit ñi xam ne clandestin la. ok mais boo yeggee da nga teg fii 20 kooku jël ko même borom station yi sax ñëpp si lañuy bokk. ñëpp si lañuy bokk. du gaal gu beesul de gaal clandestin boo ko wàccee nii nit ñi dañ siy daw yéeg mais da ngay dem ba si géej seet ko fa lu yee gaal yi
waaw. mooy kii. gaal gi dañ koy yebee moo baaxul dafa damm xam nga dafay jël baal sëf fii bàyyi dikk fi xam nga bidon essence du ma néew bu dee gaal yi mag yi dañuy yeb 18 bidon 200 litres 18 bidon 200 litres waaw calculer ko si 30 litres bu dee loolu lay bëgg a dem ay ñaar téeméeri bidon yu teg waaw léegi yooyu nga sëf ko bopp ak genn te dindi woo kees yi parce que dañuy masqué mooy li ma la dañuy même moom mi ko mën nañ ko fekk muy pariage sax ñu ne ko xaalis baa ngi mu soppi pariage pour dem mooy li ma la doon wax sànq mais gaal googu du gaalu clandestin gaalu maare la bu pariage. mais est-ce que gaalu maare est-ce que am na droit naan day dem clandestin. waaw xam nga gaalu maare yii ngay gis nii yii amul benn si gaal yii bu mënul dem Espagne parce que ñoom 14 jours dañuy am géej yàpp 50 bidon 60. mooy gaalu maare yi nii. waaw 60 amul bi si mënul dem Espagne yii mais du yu ndaw yii bu dee Mauritanie mën nañu dem yii waaw bu dee Mauritanie yii yëpp gaal gi njëkk a teer Mauritanie Espagne non non ay 15 20 30 waaw bu léegi bidon yëpp dañuy kal nii si bu jeex rek dañuy sànni mais bu dee gaalu maare 20 18 mètres yi ak konoot yi yëpp dem nañ si Espagne parce que diisaay bi muy diis fii du problème bi parce que balaa àgg Espagne da oyof. problème bi maanaam gaal gi bii mujjee am nii. moom laa dañ ko sëf bopp sëf ko genn bàyyi digg bi te digg bi ay kees moo si nekk ñii toog bopp ak bidon yeeg mool yi mu damm. gaal gii sax amul problème xëy na dañ ko gis rek gis nga bi réer nii moo ëpp problème. am na bu réer. am na boo xam ne tey la am presque 30 jours wala 31 jours teeragul. ba léegi gaal googu li génn fii si nit ëpp na 100 personnes. am na benn kër goo xam ne fukki nit ak juróom-ñaar ñi ngi si fii tefes am na kër goo xam ne kooku jabaram ak ay doomam yëpp ñi ngi si. am na kër goo xam ne kooku doomam yëpp la si dugal moo ak jabaram rek a si des ñaari jabari kon gaal googu sax bii moo ko fay mais booboo gën a métti fuuf ba tey jii am na ñu commencé dëj parce que gis nañ beneen métti moo tax ñu fàtte bee mais gaal googu lu bokk si ñoom kenn gisu ko kon booboo gën a métti te boobu li muy yëpp ëpp na 200 personnes. parce que dégg nga ñu bëri nag boobu fàtte nañ ko booboo gën a métti bii mu nga yàkkamti yàqule olof a ko njëkk a wax yàlla mu wax ne wa ma min daabati fil ardi illa alallahi rizquha képp kuy dukkal si kaw suuf moom yàlla moo yor sa wërsëg dina la ko jox mais kon nañu dar rek te bañ a yàkkamti fu waay mënti nekk rek sa wërsëg yàlla dana la ko jox yàlla bu la noppee jox sa wërsëg rek moo lay waral nga dee da ngay dee waaw parce que dee moom yàlla jiitu na dund nañ ko nangul it dogal yàlla day wàcc si nit waaw fan su fi manaaki bi wa kullu min rizqihi wa ilayhi nusur kon foofu yàlla dugal na sax dem leen fu leen neex la wax dox leen fu leen neex la wax si àddina ngeen fàggu ji seen wërsëg waaye dee mi ngi leen fay fekk ngeen dellu si borom mais kon ñoom it nañu ànd ak dal parce que ñoom tiituñu si géej parce que lu ñuy dund la problème bi kay boo gisee yenn gaal yi sànq daw marine bi dugg si géej goo xam ne dootuñu mën a xam fu ñuy kii wala boo fa paanee doo wàcc retard du la jàpp. d'accord léegi lan ngay wax tamit parents yi nga xam ne tamit ñu ngi teg pression seen doom naan leen da ngaa ñàkk jom ak kon kii dem na rek tabax na këram yaayam ak naa yóbbu na kii yaayam ak kon maa ngi nii ba léegi amaguma. non loolu ñu bëri koy wax sax mais xale yi saa ñooy teg seen yaay yi pression ba ñu leb banque. xale yi wala ñu teggi seen natt jox la yaay diw dem na. xam nga gis naa ñoo xamante ne jëlee seen xaalis jox seen. moom laa la wax amul bëriwul nag bu dee téeméer boo jël kenn ki moo naan doom ji pampaase ngi bu ñu waxantee dëgg. mais yow gis nga ñoo xam ne jël xaalis moom laa la wax ni bu dee téeméer boo jël kenn ki moo naan doomam am ñi si ñëw seen doomam naan yaay jox ma mu jox leen parce que ba muy joxe innamal a'maalu bi niyyat da lay jox pour mu dem liggéey pour mën a am teral waajuram pour mën a am teral waajuram mais joxu ko pour mu dem xaru waaw parce que gis na ay moromam yëpp dem ndaw soosu ko roog doom ji da ko topp di ko topp ba mu jox ko xarit yi naan ko ñëwal mu jógee tànje ñëw dem faatu. mooy waaw mooy yaayu waaw
gis nga ñu mel noonu la léegi moom yaay doom ji moo ko topp di ko topp di ko topp di ko topp muy bañ di bañ ba mu jigi da ngay xam ne boo bañee sax mu dem. ay yaay doom ji moo topp. non mooy ndaw si ñëwoon kroog fii xam nga boo gisee face ñii kër yi ñii di dee koo ci dem fukk dem na fa moo tax ñeneen ñi du ñu toog xoola gaal gi am na gaa waxoon ne daaw ci octobre la réeroon ba léegi kenn gisul lu bokk si moom magam bu jigéen ak ay doom du gaal nañ si gaal yi ba teer Maroc te rek yaa ngi nii bu ñu gisee gaal dugg si parce que ñoom li ñu gëm mooy dañu war a tekki kon ñii fa nekk. ñoom ba léegi bàyyiwuñu daal moo déggee. déggool ma la wax da ngay déggool li ma la wax xam nga kii di rakkam dem teeragut ku jigéen ak benn doomam du gaal si beneen gaal dem teeri Maroc rakk ji fi mu toll nii nee na fu mu gis gaal da siy dugg waaw pour wane la ne affaire bi boy lu ñu gëm la parce que gis nañ ñoo fa nekk ñoom la ñuy daj léegi ñoom lu ñu gëm mooy ku war a dee da ngay dee ku war a tekki buñ si warul dee duñu dee. mais dernier mot tamit ku ne xam ne ne géej gi tamit amul kenn ko mën a jàpp bànqaas tamit ku tamit doo xale tamit en tant que imam tamit ñu ànd ak tey te dal te moytu géej gi tamit parce que tamit géej gi moom mënuñu ko moytu parce que si la ñuy liggéey parce que kuy atum balaa la natt yi balaa yi jeexagul te ñuy bëri lu ñuy génnee sarax waaw xam nga yenn ay ñu duñ ko mën a bind mais masalan kon tey la lundi si yoor ku mën a saraxe lu weex na nga ko saraxe bu dee dimanche boo xëyee nga saraxe bu dee talaata 1h nga saraxe bu dee alxamis la nga saraxe bu ñuy bëgg a julli tàkkusaan bu dee àjjuma la bu ñuy jullee tàkkusaan bu dee samedi bu jant bi di so yooyu dina la musal si voilà waaw xam nga bu dee am na ñoo xam ne yow kenn ku nekk boo bëggee xam sarax bi da ngay jël suukar nga jàng alam nasara nga tëdd si boo xëy suba di nga xam sarax bi ngay génn waaw ma maye foofu